ku jege boo soñoon réew mi tàkk sa yoon du ca ne li ma gis man loolu laa gis képp ku ne ci ku jege rek boo soñoon réew mi tàkk. ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax di ko teg ci loxol suñu doom di suñu jarbaat Cheikh Mouhamadou Xabaan Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Falilou moom mi nga xam ne moom ngeen àndal muy seen buntu ngeen ànd ak moom di yëkkatim nuyoo yi di ko teg ci loxol suñu Tayiru Sarr mi nga xam ne moo jiite seen parti bi ak mboolem ñu mu àndal ñëpp di la jotli kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak dalal jàmm. dégg nañ kàddu yi ngeen wax bu baax a baax yàlla def na tey lañ njëkkee gisante waaye nag maa ngi dégg soo tur dégg-dégg bi mooy li nga wax rek wataniyu loolu rek laa ci dégg yàlla def na amaguma taw feexe seetaan la sax ndax day mel ne jamono yi nga tàmbali wax daa fekk man seetaanatuma télévision ndax ñàkk jot du bañ ko sax waaye ñàkk jot gi moo tax waaye ci li may dégg ci nit ñi ay xalaat yu baax rek la kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom gën leen ci gindi ndax suñu borom mooy def ak dindi lu ko soob mu def lu ko neexee mu def kon yàlla dimbale leen ci li nga xam ne mooy li gën ci yéen ndax ñaan moom adduha u silaaxul mumin te suñu borom gépp ñaan goo ko ñaan rek du ko delloo wa isa saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa isa daani boo ko ñaanee dongu na ko benn nag mu may la ko fa sansa wala mu xaar lu yàgg door la ko may wuy laa mu soppi la ko leneen loo xam moo gën ceew waaye yàlla du delloo ñaan kon ñu ngi lay ñaan bu baax yàlla dimbale la ci loolu la ca desit mooy di leen dénk rek ngeen xam ne yoon wi ngeen nekk moom du yoon wu yomb politique moom yombut te ma ñàkkut lu ma ci xam ne li ma ci jaxasoon ci nit daa bari ndax daanaka da sama genn kilifa di sama xarit bu baax Serigne Abdou Aziz Al Amin yàgg na li may wax 2008 la ma waxoon ne ma waaye juróom moo ko waxoon ne ko tubaab bi daal 6 ak 9 lañu daan boo élection 2012 yaa ngi jub si mu daan na ko waaye nee daan na ko kon ci yàlla boole la téye ko ndax 6 ak 9 lañu daan na waaye politiciens yi itam 6 ak 9 lañu ba moo koy wax déggaguma ko woon ginnaaw bi nag laa doxa ba xam ne la ma waxoon dama ëpp expérience moo tax mu wax ma ko kon nag na ngeen di góorgóorlu yéen ñëpp ci ndax wax naa ko fan yii li ma jaaxal ci Sénégal yaar da leen di dal bépp président bu teew baaxoo bu demee baax na ku ñëw wutit mooy baax politiciens yi li ma jaaxal ci ñoom mooy kuy wut la ngay wax ak bëgg ñëpp dégg ko boo demee ba gañe doo ko bëgg a déggati te loolu dama ko dund 2011 boo dañ doon wax naan kilifa yi nañ génn ci politique bi te boo fekk na ay élection jaara fe 93 suñu saa yi wax la mu wax maanu ci ne samay kilifa yi dañoo amoon ndigal wax waaye man awuma ndigal wax waaye bi ñu àggee ci 2012 dañoo meloon ne ku jàpp ne dañuy xiixaan sëriñ si te xamuñ ne kilifa yi weesu nañ foofu ndax bu dee ña tax ñuy wax ñoom duñ seetaan télévision rajo wala wax ja du ak si ñoom waaye day mel ne duñ ci naagu mukk ci àdduna waxtu wu ne rek bu élection jub see ñu naan na sëriñ si maandoo bu sëriñ si maandoo ña jekk di nee na sëriñ si wax ña jekk ne jàpp ne sëriñ si ni ñu def moo baax bu wëlbati ko waatee ñu defaat noonu man nag li ma xaw a jaaxal ci réew mooy loolu te day mel nit ñi tam duñ tiire leçon mukk la amoon mooy amaat ndax fa ma ko doon waxee ña ma ko doon wax 2009 ñoo ñëwoon ci man di ma kalaame Abdoulaye Wade dama àndi jéeg Macky gañu ñu daxaat tiir ñëw di ma kalaame saa Macky demaat ci nguur gu yees gi ñëw ñu tàmbalee kalaame waat xam nga loolu nag moom
day mujj kenn xamul lu mu doon. kon day mel ne la suñu Saliou waxoon ne awma ci defar awma ci yàq day mel ne day nekk lu wóor loo xam ne doo gis lu ko tane ndax day mel ne daal la sëñ bi suñu Saliou waxoon 1996 ci élection locale yi yàgg na xam naa ñëpp fàttaliku nañ ko booba la Ousmane Tanor Dieng di bëgg a dugg ci politique bi booba dem yeeg dikk ci bari lool kenn politicien bu ne ak si ñëw kay ñëw boo Abdoulaye du faloogut sëñ bi mujj defu communiqué ndax coono bi bari ci moom mu daan ne dem beeg dikk bi de bari na lool waaye damaa bëgg ñëpp xam ne man de maa ngi ci sama liggéey nekk ca la ma war a nekk ku ñëw fekk ma ci ku dem bàyyi ma ci ku dikkaat tam fekkaat ma ci li ma nekk ndax boolewuma ko ci sama liggéey Cheikh Mouhamadou Mountakha mii danaa ci nett lu tuuti lu am solo 2021 bi coow yu baree bi muy yebal ndaw suñ Basiiru suñ Moussa Basiiru bokk na ci kàddu gi mu wax maa moom yàlla dana ma man de ñëpp maase nañ ci ñaan ma ngir ma dox ci diggante bi waaye li ma ci jaaxal ne mooy day def ne bu ma ci duggee ba ñaan ñi ne ci kujj ji bañ bàyyi ñoom itam dañuy jàpp ne lu leen naqari ci man lañ war a yow te bokku ci sama liggéey te amu jot bi moo ne ko waaye Mbàkke yow moom li la war mooy wax la nga war a wax rek buñ defee baax na buñ defut moom sa nga wàcc kon loolu nag man mooy li ma gis daal mooy yéen ñi politique ñëpp nag laa wax war nañoo xoolaat seen bopp ci loolu takku ci ne itam li ngay woote boo nekkee ci kujje gi boo agsee ci nguur gi nga fexe bay jëfandikoo noonu te yéen ñëpp itam nag yéen ñëpp ñi politique ngeen di jiital njëriñu réew mi njëriñu réew mi nag la ci jiitu mooy stabilité ndax ku ci ne ci kujje gi boo soñoon réew mi tàkk sa yoon du ca ne li ma gis man loolu laa gis képp ku ne ci kujje gi rek boo soñoon réew mi tàkk maa ngi fàttaliku 99 bi Abdou Diouf di bëgg a wàcc jamono yi coupure courant yi bari lool am na kuñ daa wax bàcc di ko taral bëgg Abdoulaye Wade coupure yi li muy métti danaa ko naan sama xol dajee sedd ndax nguur gi jeex loolu nag du xalaatin bu baax ndax nit mbir boo bëggee moo dañ itam da ngay xool boo ko fa jëlee la nga fay teg ndax moo ko gën a dit Sénégal yi nag dañ du xalaate noonu bu ñu xasee ba mer moom lu fa sës na fa kon loolu mooy li nga xam ne na ci ñëpp gën a bàyyi xel fexe ba jàmm am ci réew mi li ci des nag ku nekk say xalaatin te ñoom itam ñu fexe ba bañ a doon ay noonu ndax bu fekkee li ñuy wax dëgg la ci ñoom kenn ku ci ne defar réew mi la tax a jóg defarum réew moom jarul noonu man ngeen a jóoyoo ay xalaat nag te loolu itam jàpp naa ne ak defar lay gën a jur bu ngeen ko bu ci ñëpp marché woon rek jàmm dana am ku ne la nga bëgg da nga moom kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ndax li tax ñu wax la ko yàlla def na tey laal ma sa gis waaye li may dégg ci yow mooy kuy li ngay wax gëm nga ko moo tax ma àggee ko ci yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna